Afrique jógal xippi say bët xool bu baax fi nga jëm nelaw yu dul dakk doo dab kenn bay rawe ko Afrique jógal xippi say bët xool bu baax fi nga jëm nelaw yu dul dakk doo dab kenn bay rawe ko Afrique jógal yow daa jot naaj wi tàng na kët biddanti foo tollu loo njëkkante ñàkk nga ko Afrique bañal mel ni ab sën yaa ka taqi bërëb di yeesal te lum sol summi sànni la ko Afrique desay buumi njaameel kenn daggagu ko te jot na ngay bañ di ab jaam loo bëggul dindi ko Afrique xalaatal te xool nag ful la fum la fare lu baax loo baax la yet ñee te lun bëggul di sànni la ko Afrique xalaatal te xool nag ful la fum la fare loo baax la yet ñee te lun bëggul di sànni la ko Afrique de jëkkoo di fenkal janti yokkute ya saa soo xëyee rek di niitoo yooyu Europe ruse ko Afrique xalaatal fu lam sam xel di jox lu la doy ci toppe ak lang ci réew gàccal yi réew ko Afrique xalaatal te xool wan yoon la réew di rawee waroomi réewam ya woowee yoon nga soobu ji ko Afrique xalaatal ndegam sam xel de moo ngi fi yow ndekon sa tey rombe ñuy at waaye fooguñu ko Afrique xalaatal ba xam am pecc yóbbu na la ndekon ngaraw ñépp fam lay yóbbu ndox amu ko Afrique xalaatal ba xam culture de mooy li nu gis te taxul ñu teg fenn say réew yi njariñ amu ko Afrique xalaatal ba xam culture de mooy li nu gis taxul ñu teg fenn say réew yi njariñ amu ko fecc ak musique tànn bee rek ay sabar fu nu jëm gaal yépp way gaalu Afrique moom de suux dese ko sunuy école jàngalun kët ndaw ñi maam yi ñu am di leen waxi maami jàmbur manki lii moyu ko Afrique gëmal yow sa bopp ak gaa yu baax yi nga am gëmloo ko say ndaw te yar leen lii leneen gënu ko Afrique sa waa kër jikkoo leen manki jon rafetal fu leen alal fekk jël leen yàq seeni jikko Afrique fu say ñett siqee kenn war ña ca des ñu ànd tey xëy di ay noon ñuy sa maam ci jikko du Cheikh Omar Fuuti yook maam Maodo Malick Sy Cheikhul Khadim boo jëloon ñii gën la foofi jikko Afrique waxal yow sa ndaw yii maam yu baax yi ñu am ñu xam ñu ñuy roy walif ñuy xam ñaneen gëne ko Afrique lu lam pecc indil tax nga ci yari ndaw doo jóg ci ak njaam li feeg lii takkuwa dindi ko Afrique la lay wan sa ëllëg moo di yoon wi nga jël tàggat ca say ndaw nde ñooy xëy réew ya jiite ji ko Afrique la lay tax di doon gor moom sa bopp bu wér du ndaw yu dul jom ma kay rus lun xalaat defi ko Afrique fu say doom di yewoo ciy nelaw ko xam du man nde yii jëf ko am xel tuuti jomm nga ko Afrique nu say doom di doonee lampi adduna bii te dëkk ci coup d'état kii lang ci nguur téye ko Afrique nu say doom di doonee njiiti réew yu nu naw tafun faloo war ña leen fal ñoo ko ñaawi jikko Afrique nu say réew di doonee yun di ñee aka naw Afrique nu say réew di doonee yun di ñee aka roy te lanka doon benn seen feebar yi nan faji ko ka leeraloon Fuuta Tooraak suuf sa ban gëni gox kookee bu doon mooma tey jii fii de weesu nga ko ka leeraloon Fuuta Tooraak suuf sa bam gëni gox kookee bu doon mooma tey jii fii de weesu nga ko mooy Cheikh Omar Fuuti sun jàmbaar ja fan la fare ci liy doxal réew mi tey jii kenn kay xamu ko ka leeraloon suufu Saalum seeki gox ya ko wër laabal ko sellal ko naatal fépp réew taxu ko Baay Abdoulaye Niass lu kii yor tey ci réew mi ku xam mbaa sax ku gis loola kay wax man de dégguma ko ka taal Tiwaawan ca leerum njub ga bañ di ko naw jubbanti waa gox ba yar leen jar na gëstu ji ko Maam Maodo Malick fu lam daan sonne féete fi tey jëlun ko jàngal ko sun waa réew mi ban xami ko ka tax Bawal mel ni jantub réew mi daa jara xam ci yeete ak yar liggéey ak jàng weesuwu ko Cheikhul Khadim Mbakke Ahmad Bamba daa mën a yor lum jàngaleem yor ci réew mi tey de kenn xamu ko Cheikhul Khadim Mbakke Ahmad Bamba daa mën a yor lum jàngaleem yor ci réew mi tey de kenn xamu ko bomb yi ngëneel yii bu takkoon tey de réew du nu dab mooy gaa yu baax yii ñu am ñun yàlla baaxe ñu ko ñu bàyyi leen fee tubaab yii doon sunuy royukaay dëggal na njàmmeel ga dee ci njaam de nar nanu ko
moo tax ba duñ féete fennit réew ya bañ di nu naw ginnaaw la ñuy féete sax ci toppe duñ suppiku moo tax ba duñ féete fennit réew ya bañ di nu naw gannaaw la ñuy féete sax ci toppe duñ suppiku Afrique gisal mag ñu baax ñi yàlla baaxe la ko fexeel ba def leeni roy téef kon nga xëy wér rawe ko Afrique gisal mag ñu baax ñii yàlla baaxe la ko fexeel ba def leeni roy téef kon nga xëy rawe ko Afrique rusal mag ñu baax ñi yàlla séddale ko nga jéggi leen fii di jéggaan ndam ya jéggi nga ko taxawlu naa man te ñaan nag yàlla sotti ñu ndox nelaw yi jeex takk ban def jar xëy suppiku yàlla nañ xëy ak xay ba far looti boole ci way doon réew yu reew jomm mboolem réew ya jublu si ko yàlla nañ xëy ak xay ba far looti boole ci way doon réew yu reew jomm mboolem réew ya jublu si ko Afrique dëggal leen ma maa nga julli man ca yonen ak àndandoom yaa ki sahbaam way wi far mate ko sallal ilahu ala man jaana bi hudan te salmalit ñeel ko ak saabaam ya feek taxu ko wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xeyr wa sallam tasliman kathira seen xarit seen mbokk Mouhamadul Amine Bara Gueye Abou Mariam 76 874 77 74